Bienvenue sur votre chaîne YouTube Tatinfo. Si vous êtes nouveau ici, abonnez-vous. L'essentiel de l'actualité en français. Le correspondant de France 24 à Ouagadougou a été convoqué au CSS pour une rencontre qui était très tendue concernant l'article 130 de la loi 05-2015 qui clin du doigt sur la diffusion de fausses nouvelles poursuivies aussi par la Cour pénale. Cette convocation a été écrite par la CSS et par la CSC concernant l'enlèvement des femmes à Arbenda, diffusé par le correspondant de France 24 à Ouagadougou. Tout de suite la version Wolof. Correspondant préfet de Modi à Ouagadougou, Modi Ouagadougou n'est que correspondant préfet de France 24 n'est que France ou Ouagadougou woon nañ ko ci ap rencontre bo xamanteni war nako am ak ñi nga xamanteni ñoo di wa CSC ngir waxtaan ci lu jëm ci li nga xamanteni mom la def teyit nek lo xamni ñom seen charte rew da koy ayé muy article 130 de la loi 05-2015 bi nga xamanteni mi ngi jëmele ci lu jëm ci diffusion fausse nouvelle wax xabar bo xamanteni wërul ak yu bëré bëri ya lemu ci lolu té code pénal bi war ko arrêté li nga xamanteni nek mom la koku di correspondant France 24 def lolu le mujjé nuru kon motaxit ñu ni ndax France 24 du mujjé melni tanki ki nga xamanteni modi RFI gi nga xamanteni ci décembre ba légui ñango suspendre ci feulé ci Ouagadougou naka nonu ci capital ba ak ci dëkk ba yépp di Burkina Faso mom nak mi ngi doon wax ci lu jëm ci enlèvement ay jigéen ñoo xamanteni ñinga nekkon ci Arbenda mom ci la doon jëm wax di ci def reportage waye dal neena ñom fausse nouvelle la ci def wax ci xibaar yo xamanteni wërul kon mo tax ñu ni est-ce que du mujj melni ki nga xamanteni modi RFI gi nga xamanteni décembre ba légui ñango suspendre ci feulé ci Burkina Faso naka nonu ñom ñaar ñoo ñepp mudi RFI ak France 24 na leen suspendre ci feulé ci Mali depuis le 17 mars 2022 ke lañu genn ba légui motax ñu ni mbadu bukki ba matan ñi nga xamanteni ñoo di wa Mali ndaxtu mbadu mo leen dara mat ñom ñi nga xamanteni ñoo di wa Burkina Faso naka nonu ki nga xamanteni modi Abdou Aziz Bamago mi nga xamanteni jëmëna ji mo jité feulé di AIB mom doon na ci def intervention doon na wax yu bëré bëré ci ni kat li nga xamanteni modi diffusion fausse nouvelle faaw ñu bayiko teyité jëmele lu jëm ci kanam teyité di joxe information yi nga xamanteni modi yu wër yo xamanteni du am lenn lo nga xamanteni dess ci lam lamé teyité mom mi ngi rafetlu li nga xamanteni mom la force de l'ordre yi di continuer modi ñi nga xamanteni ñoo di wa VDP ki ci aju ñoo ñëpp ligéy bi nga xamanteni ñu koy def mom itam mi ngi koy rafetlu té nan kat nañ leen gaay jappale rek ci di len yombal li nga xamne modi information ngir ñom ñu mën di doli li nga xamne modi information bi nga xamne ñi nga xamne ñoo di wa AIB modi ñi di joxe information ci feele ci Burkina Faso mu mëna yomb ci ñom.